Wax deug yalla teranga Senegal ñu koy dolo Aladji Maguette Wade bi nga xamne wax deug yalla dafa lañu fi teranga Maguette Wade Youssou Ndour Baba Mal Thion Seck Ismaël Lo Fallou Dia ak ñeneen ñu bari ñi nga xamne ñu ci ar bi ñolo delo ñu ko neen wax deug yalla buñu siwé yalla ak yow tax te di mel nga leen bañu leen fang ci télévision bi Maguette na ñom neen lañu amul dara lu lay delo mënu la jox xaaliss mënu la jox lara duggal teranga gi nga xamne wax deug yalla laaj nañu sakara fi nga dëkk sey da ko ndoy sey mbokk ñu na Maguette Wade lepp lu mu fonk lu dul girar lu mu wax da lay nax kon Maguette Wade wa Senegal ak Senegal yi jox lañ la Youssou Ndour jox na la poj laaf awar ben jox la don ak ciukal way baba ma jox la don ko ginar ton bala go sek jox la butit ak la xass wa yakar na kon sa ginar mon na kon ma ger wad am nga poj laaf don ciukal ginar gumul sak tay duñu mu ko woni day ñew ci dekk bi te tay dekk bi dafa am gan def na ne senegal yeb xam nañ kuy maguette wad télé variété maguette Télé variété, Maguette Wade dafa choisir de faire suñu dëkk. Sala may dang rat ñay. Tano rang meli la ma ko baye ma nga sakal pe anta jor bi ge jor yalla jor nekh maaw. Dama semu daba ba sama waji daba ya jom may ñaw fo de sa ba yaram li ngeer bi tay ma jobel gori wal ñeme daba wal ñeme sa ba kol ñeme la fay da wal ñeme bram pa te wal ñeme malew tan ko du borom gañ li ngeer nam na la